ay naan ay wax la xam naa ne am na yenn dirigeant bu ñu ko nangu moom Franc mais moom dafa wax li nekk si moom parce que xam na ne mu ngi perte te ñi ngay perte loo xaalis yooyu duñ ko jox xaalis yooyu nan ko bàyyi mu bëree toog ay 2 ans du bëree xale la nan ko dimbali nan ko jàppale nan ko sauver nan ko yéene si millions yi gars yi am Ama gisuma ko benn publicité Ama gañe ko mais quel est le problème Ama gëj a bëri amoo publicité ñi la war a jàppale doo gis ku la si may 10 millions Ama champion la day bëreeg Franc bëreeg am si xaalis bi tourné waat lu ko si fekk mu xaar si te yaa ngi dégg ay xaalisam yu noonu Franc xaalisu Ama la dëgg xaalisu Ama la Siteu Ama xaalisu Ama la Siteu mën loo ko daan yaa ngi dégg non mën loo moom Ama nan tey ne Ama moo waxoon bu bëree léegi pour avance moo ko waxoon loolu beneen débat du ma si dugg moom loolu taareel waa la yaa ngi dégg ñetti adversaire yooyu ñoo fi dese Franc pour xaalis moo fi dese Ama pour xaalis ñun soxlawuñu xaalis làmb ji xaalis du ko yàq waa parcelle du ko yàq na xaalis Franc nag mbët la day liggéey waaye làmb ji lu mu laaj dinañ ko si def. mais Franc dafa teg bëtam ci ki nga xam ne moo di Eumeu Sène. waaw te Eumeu Sène daanaka ni Franc waxee dafa mel ne ko merloo ba nag lu bëree ki nga xam ne moo di Franc. wax jooju waxu tàppet la Ama wax na mu leer jàmbaar day bëgg jàmbaar Ama jàmbaar la daa bëgg jàmbaar daa may Eumeu Sène ñun waxatuñu waxu Eumeu Sène ñu ngi si Franc Ama Baldé bàyyi leen waxu Eumeu Sène Franc. loolu moo ne woon. man loolu du ma si waxtaan ak nit. soxlootuma ko safatul démb si guddi. yaa ngi dégg jàmbaaru Pikine jël na bës bi. jël na làmba ji. Guédiawaye Pikine Ama moo ko moom. la gars yi tax moom. waaye yow daa xaaral kooku ki jàmbaar. comme ni doomu Falaye. d'accord. gis tee cere ndawal moo ko moom. Ama yaa yëngal Pikine man waa Parcelles maa nga ko wax jëlal waa Parcelles. man l'ambassadeur Parcelles li nga def démb dama si kontaan. Ama dama lay ñaanal. dama lay ñaanal li nga dëggal sa bopp yàlla nga ko continuer. voilà. promoteur bi bu yaaxal làmba ji. mais Pokola génn nee na Ama da kaa wax nii rek mais du bëree Franc. yaa ngi may dégg man waxuma ay waxum boole man Ama mi wax daa wax day bëri wax. waaw mais gars yi yaa non non moo wax yooyu bu leen perdre bul tax ma couvrir kii bi arrêté sama émission quoi. waaw ñëw man si wax ma li man li Ama wa taxaw wax. waaw. nga naan ma ay booy boobu nee na. léegi la ko wax de mu wax yàggul de. loolu devoiram la. moom du bëre comme ay moroom nii. dafa nekk si carrière Ama nekk si carrière na jël yoonu carrière am fexe li Ama am mu am ko. d'accord. yaa ngi may dégg. dégg naa ko bu baax maa ngi lay dégg. Ama nan la sant. Ama Baldé la sant. waaw dama nga xool Pokola nan la sant. dëgg du ko wax rek. Pokola lu sant. waaw nga naan ma ay Ama lii Ama moo wax day miliki Baldé bi doomu Falaye bi. Ngembali moo ko yor seen kër Ama mooy mbër bi Ngembali moo ko yor ñoom Sakop ñëw ñoom Babacar Baldé nekk si ginnaawam yaa ngi dégg te déggoo leen di wax Ama moo wax. moo waxal lu mu. waaw bu dee nag nit da nga wax ba pare ay nit di la si génne loolu ñoom la. kon nag yéen su ma leen déggee waa Parcelles pare ngeen pour jàkkaarloo waat ak Ama. barke Seydina Mohamed pour Ama ñetti mbër yi nekk Pikine yëpp ku si pare pour Franc pare na. te nit du si am nit du si daan Franc. waaw waaw fi ko teg yomb na trop waaye góor man li may ñaan dama fi ne di wax balaa ñoo naan ay wax moo ko yàq amoon na yàq damay defar. dëgg la damay ñaan. damay ñaan. Ama da lay ñaanal. ñoo ñu bëri. wax ju neex la mu ne dañuy neexal waa Pikine ci njëkk man moom damay neexal Ama man. pour keneen fi bëgg a neexal soxla ma neexal mais Ama dama lay neexal. ah kooku tamit champion la. Ama man dama lay neexal man l'ambassadeur Parcelles te lu ma wax waa Parcelles yi dégg dëgg la. ñun da lay neexal ñoo ñu bëri. pour ngeen bëri. waaw tàllal nga nu loxo ñoo ñu may ne xaalis. li mooy làmb. mais bu waaj a fi teew nag ñëw nañ day jël avance bi. waaj Eumeu Sène perte na. perte. lu bëy ñam bëy cëppi cëppi. xaaral ko jëgën ñam ba lem jël di toog. wala waxoon na ko de. barki Seydina Mohamed. bëri Ama moo gën a neex bëri koo ngay wax. ma coow la. waaw loolu la amul la. coow la. loolu tàkkusaan bi bu neex la war a doon. waaw coow loolu mooy làmb.
Ama Franc coow la. déggoo mooy la site internet dina liggéey. promoteur bi dina liggéey. supporter dina liggéey làmb dina liggéey. dëgg la dëgg la. waaw loolooy coow làmb. lële balaa la li tubaab naan balaa wax la woon. beneen boobu ngay wax balaa. ay wax kese la woon. ay wax kese la woon. d'accord ay wax jàppe. te jàll na. jàll doo mën a. li nekk suñu ginnaaw base ñu ngi si kanam Ama Baldé Franc. soxla loolu sax billaahi yow. Ama li may wax tey nga xam. naka nga waajee combat bi di Siteu contre Siteu. loolu bari na vendredi la si incha allah. ci sama gàllankoor la ñuy gis. loolu jàll na moom. daa mel ni combat bi waxu ngeen ci dara de comme daal fan yii seen début combat lu ngeen wax. non combat yi wax nañ ko waa jàmm la ñu wax sax combat yi commencé na neex de. vendredi lépp leer. jeudi waaw vendredi incha allah. ñu war a def seen mu ngi taxaw Ama kii ñëw su ma juumul c'était ñëw mercredi. bu wàccee dëgg bi neex na yàlla nañ bi. waaw. loolu waa. parce que dinañ ko combine rek. loolu combat royal la moom droit bi combine. ñun combine ko de. moo doon am yaakaar bi. président. président. ah léegi ñu ngi defal seen gouvernement comme yàgg na. ah te ñu bëggoon soo Ama li mu def dafa jógee si président ñëw di wax ak premier ministre. waaw looloo fi nekk. ah te courant bi léegi li mu bëggoon a joxe couronne président bi. couronne président xam nga koy jox. ah donc bëggoon teg tam beneen couronne boo xam ne nii maanaam empereur dañ koy. loolu empereur la du couronne loolu maamu maara. moom toolu ko si maam ñu ngi si roi bi. waaw ci roi ngeen nekk ba léegi. mais lan ngay conseillé Papa Boy Djiné moom lu jëlaat beneen defar ci compte bi nga xam ne mooy taxaw. di wax ne maanaam à chaque fois moom bëree dañuy gis ne day am defar Sénégalais dañuy am lu métti surtout que nga xam ne ñu bëgg nday day maanaam tey en tant que mbër tey lan nga ko yow. non man mooy encouragé ko quoi làmb la. ay ndey ay mooy li mu doon sama yëf. waaw mbër la nag dafa bëri daanu bëri waat daanu. Sénégal moom ku bëgg a coowal rek da lay coowal. ak ku bëgg a def dara da lay wax dara man moom sama domaine. mu koy encouragé ba nga wax ne xale la. làmb nekk na sa côté xam nga bu dee sa wërsëg la di ko gis bu dee sa wërsëg ci doo gis. loolu la rek yàlla moom mooy moonu sàkk. man nit laa rek. man moo wax dara du ma xam ni def. dafay daw moom li muy tax ngeen ma xamal ma. te woowu ma yëgal ma kon bëri ñaanal gars yi. waaw parce que métti na trop nag moom. waaw métti na mais ñëpp bala waa du dara làmb la rek. billaahi wallaahi nag ku gëm yàlla la boo yow. dafa nangu dogal jàmbaar la. xam nga dafa nangu dogal man ku nangu dogal da may neex. saalitul. billaahi wallaahi. xam nga rek jàmbaar la quoi mooy ñaanal. xam nga rek. man amul benn jàppale bi ma jàppale parcelle la am bokk. su ma ko jàppale woon tey suba day day waa parcelle la laay def. ma koy encouragé rek. mais naka nga gisee kii di Liss Ndiago ak kii Ada Fass parce que nag nit ñi donc nag lu jànk la ci diggante ñoom la. non man boo leen wax dëgg yàlla dama si métti quoi yéen a waxee ay Ada Fass ak ay kii moom moom. waxuma booy. mais analyser quoi. non analyser moom waxuma booy parcelle. yow li dul passé doon wax non li dul passé naa si wax mais xam nga rek dama yoo xam ne da nga siy sonal sa bopp da nga siy dégg loo xam ni bref xam nga rek li ñu jàll def dem ma toog fi di ko analyser tamit. comme xalawal nit quoi. Franc champion la daan na ko yàlla ko ndam bi ci. Ada Fass daan na yàlla ko ndam bi ci seen yoon ay noonu. ku ne sa wërsëg. lu leen daanal la métti. non non méttiwul. man mooy barki dem ma jaay ma yóbbu mu mbërloo on Ama moo gën a garaaw mu daal. mais lii mooy ñu leen daan. waaw làmb la nga bëree ñi mu war a bëree comme nag ma laaj Ada Fass. waaw Liss Ndiago. xam nga nit ñëpp xam nañ nu mu demee. nan bàyyi noonu mu demee. loolu léegi laa si am. waaw yàlla leen yàlla jàppale taxaw leen Liss Ndiago am njariñu làmb xam nga xaalisu làmb Ada Fass am xaalisu làmb parce que booy ay géree la waaw ay làmb la dañuy làmb ñoom ñaar ñëpp li ñuy def nii showbiz bu làmb la loolu la rek mais ay analyse mo si analyse la lay analyse talul kii nee na Gaston ne daa yor avance u Ada Fass Albourakh ne daa yor avance u Ada Fass xam nga boo si duggee rek si wax loo si war a waxtu da lay xeeb man bugguma ku ma xeeb wax dëgg yàlla man li may ñaan mooy non au violence làmb ji mu ngi neex sponsor yi ñu ñëw mu ngi kaataw mooy ñaan xale yi mag ñi góor ñi jigéen ñi nan moytu violence si làmb violence am na
na samba booy taxaw yoo xam ni ñu ngi si biir te dañ ko yàq yàq ñun nan bañ loolu ñun làmb lan am bu samedi jotee dañuy sañse lu neex dem ci làmb bu dimanche jotee dañuy sañse lu neex dem ci làmb bu mercredi jotee dañuy sañse lu neex gindi suñu SRF làmb gindi ko te foofu ay millions la xale yaa ngi am ay millions na leen ko jàppale cadre leen waa jàmm gën am nañ ay millions ay xale la rajo am waa Parcelles noonu waa Pikine Guédiawaye Fass ay xale nga di teg ci làmb feneen ak feneen xam nga nan cadre làmb non au violence di ñaan man jeune la xale la damay ñaan non au violence may ñaan làmb yàlla na si yàlla def jàmmam képp ku nar a yàq làmb yàlla na la yàlla dàq ba doo agsi waaw ñaanal naa ñëpp góor